ci bu fekkee ne jamono ji askan wi jaaxle nañu lool ci jàngoroy Covid-19 ji loolee tax Cheikh Abdou Bali Mbacké di ministre conseiller di wéyal mbir yu am solo yi nga xam ne rek mi ngi ko doon amal. tey jii nag ñoo woote li woon lii pour lancer suñu programme bi nga xam ne moom lañ tuddee un dîner un daara programme bi nag ñoo am ci ay partenaires yu mag muy le sous-préfet de Ndam ak ci ndimbalu jàppandal bu baax bu Cheikh Abdou Bali le ministre tey jii nag lañ koy door. te dañ ko bëgg a def ba koor gi muy tey ji di àllarba lañ ko bëgg a door mooy maanaam chaque jour dañuy jël ñetti daara yóbbul leen reer ci dëkk bi ñu ànd ceeg Cheikh Abdou comme ni mu ko waxee ak xale yi dëkk bi yëpp loolu moo waral tey woote bi ñu woote fii buñ jógee fii daara yi njëkk a dem mooy daarul Xadim daara Baxdaat ak daara Touba Aliya moom la ñuy dem tey mooy programme tey bi bu ñu fa jógee nag ku nekk dem ñibbi bu subaa tamit am na bu ginnaaw subaa tamit am na benn programme noonu lañ koy toppee ba incha allah ba koor gi ñoo ngi ciy tàllal ñëpp nag programme la boo xam ne amul xàjj ak seen bépp bailleur boo xam ne sentir na ne bu ci dugalee sa loxo mu gën a dox rek ñoo ngi leen di tàllal loxo ci loolu moom ci gàttal daal mën nañ ne programme la boo xam ne un dîner un daara conseil communal bu Touba moo koy amal. tey la koy commencé ci njàppalu ministre Cheikh Abdou. gannaaw ndimbal lu am solo li nga xam ne rek mi ngi ko doon jagleel daara yi nga xam ne ñoo nekkee ci Touba waaye itam ay yeneen i bërëb yoo xam ne yóbbu na fay jumtukaay jamono ji nag moom Serigne Abdou Bali Mbacké taxawal beneen yoonu xeex bi la yoon mu jëmale ko ci daara yi tuddee ko yàkkub soxna May fas yéene jox reer lu toll 2 junni ci ay daara li fekk ñuy egg ci weeru koor. ndax kenn ku ne xam na jafe-jafe yi nga xamante ne bii askan wi mi ngi koy dund jamono yi ñu toll. ndax dem bi ak dikk bi wàññeeku na njënd mi ak jaay mi wàññeeku na lu bari taxaw na donc daara yi nag nekk ñoo xamante ne bii xëy na ñoo ci sax gën a loru ndax ñoo ci gën a ñëw doole ñu confiné leen mënatuñoo génn mënatuñu am dara fenn kon faw ay bonne volonté jóg jaayante fekk leen fi ñu nekk jàppale leen dimbale leen kon loolu moo sabab lii. moo tax nañu ko defe woon ci njëlbéen ga tey jii ñu di ko defaat ànd ko ak conseil bi ngir jàppale leen ba ñu mën a dundal donga daara yu toll noonu moo tey jii mooy bis mu njëkk bi waaye fas nañu yéene bis bu yàlla sàkk mi def ko fii ak ca koor ga bu ñu demee nag ba àgg ca koor ga danañu toog def évaluation xool ba xam liñ ci jot a dox naka lañ ko defee seet ba xam ci biir koor gi aussi ndax koor gi dafa am spécificité boppam xool koor gi aussi naka la ñuy dimbaliwaatee daara yi waaye rek di ñaan yàlla ba nañu àgg foofa mbir mi jeex takk ci dëkk bi jeex takk ci Sénégal jeex takk ci àdduna ba kenn ku nekk mën a dellu ci say yitte. yëg jafe-jafe yi askan wi di jànkonteel ak saafonte gi nga xam ne am na ko seen ak diggante tax na moom Serigne Abdou Bali Mbacké xam jafe-jafe yi dëgg yi askan wi di jànkonteel loolee tax na nag mu ne nag jamono ji fi réew mi toll ak jafe-jafe yi nga xam ne indi na ko ci wàllum koom mu di Covid-19 munta ñàkk defkatu lu baax yi wàcc ci askan wi ngir jàppale leen. comme dañ koy def rek ngir yàlla foog naa soxlawul ñu naan nangam sax lañ ci ñàkk loolu taxu ñoo jóg li am solo rek moo di ne objectif bi ñu atteindre ko objectif mooy lan. mooy gone yi bu ñu demee ba guddi bu ñu xiifee nañ leen jox ñu lekk te loolu moom dañ koy def sans compter ndax ki nekkoon fii ci kër gi loolu moom la fi nekk woon foog naa boolam yi Touba gépp ci njaboot suñu Touba kenn ku ne xam na ko loolee aussi moom la ñu wéyal ba nëgëni kon loolu moom nekkul loo xam ne ñu budgétiser la wala lu ñu compter la xanaa peut-être liñ ci kii rek moo di ne ñu fàttaliku aussi li nga xamante ne président de la République def na ko mu yëkkati 330 millions moom aussi jagleel ko daara yi. fàttaliku aussi ndimbal yi nga xamante ne bi sëriñ bi aussi mi ngi koy jox daara yi ak mboolem kilifa yu bari kon lii day dikk rek dugg ci action yooyu nga xamante ne bii kilifa yu baax yi ñu ngi koy def mu jëm ci daara yi ñu di ci woon ak ñëpp nag kenn ku nekk fa nga nekk lépp loo ci mën ci daara yi lépp loo ci mën ci néew doole yi rek na nga ko def ndax ginnaaw bu ñu joxe ay saabu joxe eau de javel fi mu toll foog naa li am solo nag mooy nañ jox nit ñi
lu ñu lekk ndax ajowu nañ ko. gannaaw loolu itam mu dikkaat ci tolluwaayu jàngoroy Covid 19 jeeg askan wekk taxawaay biñ ci war a amee waaye tamit daal di ñaax bu baax askan wi ne jamono ji fileeg tolluwaay gi di xam ne que jamono ji donte nag xeex bi am na ay jéego yoo xam ne amees na ko ci waaye wërta tax ñu bàyyi suñu loxo ci xeexu Covid 19 bi yi la jëf nag tey jii lañu ko jëmmal fas yéene ko wéyal moom Serigne Abdou Bali Mbacké ministre conseiller bi daal di gën a fësalaat doomu daara bi mu doon. di ñaax nit ñi di leen ñaax ñu ne gannaaw bu ñu sant yàlla sant Serigne Touba ci li nga xam ne moo xew ci dëkk bi ndax ci jàll benn nga tiitaange amoon na waaye fi mu nekk xel mën naa gën a dal waaye nag bu ñu naagu nañu continuer di fagaru nañu continuer di moytu nañu continuer di ñaan nañu continuer di respecter li nga xamante ne bii moom la ñu waa kër docteur yi di wax kon nañu xam ne bu fekkonte ne bii dañoo nekk ci ab xare dañ naan de gagné nañ benn bataille waaye guerre bi gagné guñ ko ndax tant que jàngoro ji mi ngi ci biir réew mi tant que mi ngi ci biir Afrique tant que mi ngi ci biir àdduna guerre bi jeexagul ndax ci Chine la jógee kenn ku nekk toog di reetaan naan oxymane moo xëy law ci àdduna sépp kon fii ak virus baa ngi dund rek kenn ci ñun nekkul en sécurité kon nañu xam ne suñu lépp dafa lëkkaloo kon nag nañu continuer guerre bi nañu continuer vigilance bi nañu gën a fonk cet gi nañu gën a fonk moytu gi nañu gën a fonk fagaru gi waaye nañ ci boole aussi dimbalante ndax fi mu doon nii waxtu dimbalante la kenn ku nekk loo tane sa morom rek na nga ko dimbale te yàlla rek tax ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm jërë ngeen jëf. saa su la ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV ñëppay dañ ak réer